énorme la homme anonyme. Pap Sidi. Aïdoul Dayam Harmonie. Aïfen, Dayam Harmonie, Pap Sidi. Pap Sidi Fall. Aïdoul. Dayam Harmonie. 10 millions. Yak nga ko. Homme Dubaï, homme Fodem. Mais yak nga se 10 millions. San nga ko. King Baba, monoko Daniel Timousiba. Fin, yo, yo, incorrect la du samorom. Nan wakante de grecta yala tak. Mais gis ngen nga ka belende. Billahi rapori jamono ji. Du sen morom. Day dem TFM def fa concert dina kat nday TFM nga ka belende limu yor dogo liggey nga ka defa liggey ci rap nga ka moy tey sama telephone bi ni waxal la ye man la baba njay bu may xol telephone bi sax bay teud damay yo man la baba njay duma check telephone bi xol ñaata numéro ño ci nek 1 2 3 4 duma ko wax bay king king baba day paré fofu nga jox baba njay porte-monnaie mune la waw porte-monnaie bi gis nga ni ko defale dafa marron waw bi dafa marron dafa wex amna ki bu bax gucci lañ ko defare me niga tac nga tek jox ko telephone waw li reçu yakoy defar sim card bi day jël tigo ak bi nangam nangam tac nga jox ko bitelu ndox bi waw ki ndox la waw ndox la an na tuddu me dako jang nga ka bamuy def freestyle ken deful freestyle billahi rapport bu meuna dawlel bu meuna danel nga ka belendi gisumako dib da nga yeb senegalay ñun nga yeb non dib yabate nga dib yeb nga senegalay baba njay dafa baba kay mo xlen king baba dafa am experience rap da ci fo barki alkhwar dafa fo ci rap king baba albumam gisumako kukoy danel ci rap yu top da lané kuko nanguul baba njay king baba albumam moy top da lané li man mako wax musiba bi yak nga sey billahi man bu mo don yow billahi man li yuma nakari xam nga ne lu melni musiba nga financer 10 millions ki li pap sidi fall joto dul nga warona jël xaliss bobu nonu dimbiloko ñu nek ci hopital yi xam nga ne fay baro jalisi bari na senegal ñu bari dano jabet ñi dano jalisi bunde saw day met ñi di wonk dul meuna day 10 millions yi boko jëlon bayyi musiba bi may len ko ñom danan contane hopital yaangi de hopital yi febar yi bari na talibe yi amuñu ku lek nga jël lu tollu 10 millions ñaf ndayam ci doomu xaj album bo xamanteni kër xamul lu muy kat ndayam di nulol album bo xamanteni comme kéré jo xamni dañ ko faté laalo nga jax ci 10 millions té nit ñi di sort di souffrir ci hôpital yi talibé yi amuñu lu nekk non mais dib dib do nit dib li moy lan non dib yam nga sénégalais yi nak